di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saabil fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ko fan gudd lool ak wér ba naa li nga xam si ne am na ko ngi liggéey ko maam bi Serigne Touba maagale ko ànd ko mboole njab Serigne Touba ak ñëpp noonu lañ ko ñaanal Serigne Abdou Khader Ndiaye mi toog toogaay Serigne Dara Hassan waaye di ko ñaanal Serigne Moustapha Ndiaye mi toog toogaay Serigne Mamadou Hassan suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér ak mboolem njabootu Serigne Mamadou Hassan gi ñëpp ak taalibe bi yëpp ñuy sant it bu baax a baax ci jataay bi ñu suñu borom maye fekkee ak tal at mu jot ñu koy amal ci kër mel mbokkum taalibe mel na que ren ji la ñetteelu at mi ñu amal ko fii tey ji ci kër Baay Cheikh Ba ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaare ndax kenn ku nekk xam na ne magum taalibe la ma àndoon Serigne Mamadou Hassan kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati ci turu Serigne Naar Seck mi nga xam ne mooy jiite mboolem daayira Ashaabul Jannati lëkkale mboolem njaboot Serigne Mamadou Hassan gi ñëpp mu yëkkati kàddu yi sant ak ngërëm waaye yëkkati dim kàddu yi soññee ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bokk kàddu yi sant yi ak ngërëm yi mooy mi ngi sant ñëpp góor ak jigéen ma ak ndaw ci taxawaay bi xam si ne moom lañ am ci liggéey bi nga xam si ne kenn ku nekk gis na taxawaay bi nga xam si ne moom lañ ci am bi biñ jàppee bis bi ba léegi wala lu ko jiitu kenn ku nekk taxaw ci ba bis bi sotti kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di soññee bu baax a baax ci liggéey bi nga xam si ne moom lañ bokk muy daayira Ashaabul Jannati bi lëkkale mboolem njaboot Serigne Mamadou Hassan gi ñëpp muy góor ak jigéen ma ak ndaw fépp waay nekk nga war cee góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi xam ne liggéey bi moom noonu rek lay demee suñuy bàyyi ñoo ko fi nekkoon ak suñu mag ba liggéey bi teg suñu loxo kon nag war nañ cee mën a góorgóorlu bu baax a baax xam ne liggéey moom jamono ju ne saa su ne day dox kon nag ñu góorgóorlu ci bu baax a baax fépp foo xam si ne nit nekk na fa ci dëkk bi ba àllarba jotee ñu jéem a wus ci liggéey bi nga xam ne mooy daayira Ashaabul Jannati bi xam ne loolu rek la ñu sëñ bi boolee ndax kenn ku nekk xam na ne liggéey sëñ bi moom nañ ko waxee rek bëri ko ci mbartal la puus mu dem ñàkk puus mu dem kon nag kenn ku nekk war nga koy def sa kéemtalaay kattan xam ne loo ci def sa bopp rek nga koy defal ñu ciy soññewaat bu baax a baax ndax kenn ku nekk xam na ne fii nga xam si ne fi lañ toll kenn ku nekk xam na ne liggéey bi mi ngi dox bu baax a baax kon nag ñu gën cee soññewaat rek kenn ku nekk la la ci war xam nga ko boo demee nga jëm ca sa kéemtalaay kattan waaye di soññewaat bu baax a baax li sëñ Ibrahima Ndiaye doon soññee léegi muy daayira Ashaabul Jannati ndaw ñi kenn ku nekk xam na ne ndaw ñi waajur yi nga xam si ne ñoo nekk ci kër yi ñu leen di ñaan bu baax a baax ñu soññi leen ñu jéem a génn ci liggéey bi xam ne liggéey bi moom comme noonu rek lay doxee ndax mag ñi ci bari seen yitte ak seen wér moytu leen ñu ceew ci yenn programme yi wala ñu dem ci yenn yi kon nag ndaw ñi nga xam si ne ñoo fi nekk ci liggéey bi kon nag war nañ leen a dooleel bu baax a baax gën leen a soññi gën leen a jàppale gën leen a soññal ndaw ñi ñu génn ci liggéey bi xam ne ajjuma bu jot danañ ko réunion ci kër sëriñ ba loolee ñu ngi koy sàkk bu baax a baax ci mbokk yi ñu jéem cee soññe bu baax a baax xam ne ndaw lépp lu mu nekk rek mën nañ caa am yaakaar te gone yi gis nañ ne ay jàmbaar lañ lool borom positif lañ kon nag war nañ leen a jàppale bu baax a baax soññaat leen seen borom yi nga xam si ne ñu ngi ci kër yi te ñëwuñu ci liggéey bi ñu jéem leen a soññ bu baax a baax a baax ndax buñ ñëw fii tim daañu dem feneen te ñëw fii moo gën a yell ñuy dem feneen kon nag war leen a soññ bu baax a baax a baax ñu jéem a ñëw ci liggéey bi ñuy soññee bu baax a baax daal ci liggéey bi nga xam si ne moom lañ bokk rawatina li nga xam si ne moom lañ dëgmal muy màggalu Daaru Xudoos gi kenn ku nekk xam na ne mi ngi waajee jub si ndax buñ tabaskee rek tam xarit mooy topp màggal daal di ñëw kon nag loolu ñu ngi koy soññewaat bu baax a baax fépp koo xam si ne nit nekk na fa bokk ci kër Serigne Mamadou Hassan moo xam ci biir dëkk bi la wala ci biti dëkk bi la wala fu waay mën a nekk rek kenn ku nekk xam na nga fa ngay jaaral sa addiya mu ñëw ci liggéey bi kon loolu itam ñu ngi koy soññewaat bu baax a baax muy ku nekk ci biir réew mi xam nga daayira bi àllarba la ñu réunion wala ajjuma kon li yàlla mooy nga ñëw ci liggéey bi bu dee ci bitim dëkk ba nga nekk tim jëmtukaay yi nga xam si ne moom la ñu yónnee ñu ngi fi nekk bu dee bitim réew nga nekk tim am na ay jëriñ yu fa nekk yoo xam si ne ñaa nga fa yow boo jox seen liggéey bi dana agsi kon nag liggéey bi noonu rek lay doxee kon ñu ngi koy soññewaat bu baax a baax a baax
di sant it bu baax a baax ci jotaay bi kenn ku nekk xam na ne xaw naa guddi waaye nag programme bi moo demee noonu waaye nag ñi ci sant bu baax a baax di ci jégalu bu baax a baax ci guddee gi waaye sëñ Naar Seck la xam na ne ay kàddoom mat na lool waaye lu ci ji dëng tim nañ xam ne ñun ñi nga xam si ne ñoo doon wax ci ñun la dese waaye sëñ Naar Seck mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp ñi ngi rafetlu jotaay bu baax a baax di soñ ñëpp ci li nga xam si ne moom lañ dëgmal mu nekk suñ kanam xam naa dañu tënk foofu kàddu yi rek luy ji mi sant ak suñ borom lu ci dëgg nim ñu ngi koy jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi yëkkate ay kàddu ci ndigalul sëriñ Xaadim Njaay mi fi nekk ci kër sëñ Mun Njaay Asan waaye ci ndigalul sëñ Moustapha Njaay xelif sëñ Mun Njaay Asan yàlla na ko yàgg te wér ak mbool mi ay rakkam ak ay doomam. ñu ngi nuyu ñëpp ci daraje sëñ Abdou Khadir Njaay itam xam nga fi nekk sëñ Daaru Asan mooy itam ak ay rakkam ak ay doom ak ay jarbaatam ak ay taalibeem yàgg te wér war sëñ Mun Njaay Asan. Baay Seex Ba mu ngi nuyu ku fi teew muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw xam naa tàmbalee ko ci njaboot sëñ Mun Njaay Asan gu mag gi fi nekk ci góor ci jigéen sëñ Xaar Njaay mi fi teew ba ci ki ci gën a tuut tànk waaye soxna Luuta Njaay itam ba ci ki ci gën a tuut tànk ak sëñ Daam Njaay maam Daam moom itam ak ku fi ba ci ki ci gën a tuut tànk ci doom yi waaye soxna Amin Faal itam ba ci ku fi gën a tuut tànk ci sët yi kon mi ngi nuyu ñëpp mi ngi siyaara ñëpp mi ngi ñaanal ñëpp tawfeex mi ngi sàkku tam ñëpp ñaanal ko ak wér ak wérle. Baay Seex Ba nee na xolam sedd na guy ci jotaay bi ndax jóge na ko kaw wante nag domb ko ndax fi ñu toll nii tey jii ñuy wax nii kër sëñ Mun Njaay Asan mënees na ne moo fi mag ndax ku ko mag gisuñu ko xamuñu ko ndax ñett ñi njëg ànd na sëñ Mun Njaay Asan ñett ñooñu la bokk kon bu fi nekkee ba nëgë nii xamuñu fi benn moromam ci kër sëñ Mun Njaay Asan mbaa ku ko mag xamuñu ko ñu fi nekk ñëpp ci kanamam lañu kon magam nekku fi baayam nekkatu fi maam nekkatu fi ñu fi nekk mooy seen maam ñu fi nekk mooy seen baay ñu fi nekk mooy seen mag kon Baay Seex Ba foofu la toll. may nag mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp xolam it sedd na guy ci jotaay bi comme noonu ñu ko waxee woon bett na ko waaye jomb ko wante mi ngi ñaan ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraje sëñ Touba daraje sëñ Mun Njaay Asan képp koo xam ne kii teew nga fi ak yéene joo ëndaale ak pas-pas boo ëndaale ak jàngoro joo ëndaale ak bëgg-bëgg boo ëndaale yàlla na ko yàlla sottal ci jotaay bu ñu fay jóge ci daraja sëñ Mun Njaay Asan mu wax ne bu doon xol doon sedd bu doon wees doon wax xol sedd rek kon mees ne na xolam sedd na guy waaye nee na ca cantam daal am na ab commencement waaye amutu ab àggale amutu bi jëmukaay kon ku fi teew mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm santam yi nag ci tàmbalee ko ci sëñ bi sëñ Moustapha Ndiaye mi fi nekkal sëñ Mun Njaay Asan wante di ñaanal sëñ Mun Njaay Asan di ñaanal sëriñ Seex Njaay di ñaanal sëñ Basiru Njaay ak ñi fi njëkkoon muy ay soxna Xadi Njaay ñoom ak ñooñ ñëpp koo fa xam ne que ñëpp sëñ Mun Njaay Asan nga bokkoon te nekk ci wayu làq yi mi ngi lay ñu ci fasaale ci ñaan gi yàlla seeral seen yàqar na àjjana dafa leen tawfeex fa ñu nekk dafa leen jàmm suturaal leen suturaal seen njaboot gi ñu fi bàyyi ñu koy góor kuy jigéen kuy mag muy ndaw yàlla def leen mag yi lislaam ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Seex Ba sant na njabootu boppam ay jarbaatam ñi ngi toog ay doomam ñi ngi toog ay bokkam ñëpp ñi ngi toog Baay Seex Ba sant na mboolem ñooñu ñëpp sant na leen ñëpp ngi fi toog xam naa xëy na xat gi ak xaw nga guddi moono kii sax waaye ñu ngi waroon tàmbalee sant itam ci kii doon waxtaan wi muy sëñ Basiru Seck xam naa wax dëgg yàlla tabarkàlla waxtaan wi neex na sëñ Mun Njaay itam maanaam dalal na ko teeseel na ko ba mu noppee wax ji rafet na te dëggu na te itam wér na sëñ Mun Njaay Asan lu waay wax ci moom ci taalibe lu ko ëpp ma nga ca ndax loolu la wane woon loolu la jëfe woon moo wax ci boppam ci gémmiñam ne sëñ
maam Cheikh Ibra Fall ku di murit war nga am looloo ci moom mu ne man nag taalibe gi laa jël loolu man la ko waxal taalibe gi laa jël ba mu ca jógee loolu sëñ Mandiass Ndaw nettaliwaat léegi ci ngërëmu sëñ Cheikh Moustapha la mu naan sañ xaw si bu ko wax man sëñ Abdourahmane Ndiaye moo ma ko wax ma tey woon jataay ba moo ma wax loolu it ni ma ko waxee ni la ko waxee kon sëñ Mandiass ku wër ak taalibe ci moom ngay taxawee mënoo koo romb ci benn chef mënoo koo romb ci taalibe ku topp ci moom dalay jàngal waaye mënoo koo jàngal taalibe ndax fa mu ca àggoon kenn àggu fa fi mu àggoon ci sariha kenn àggu fa waaye fi mu àggoon ci àqaar kenn àggu fa ndax ci sariha liggéey boppam may ci woon kenn benn chef nga jël waxtu julli wala nga waaw ci lañ jëm si maanaam may ci woon kenn benn chef nga jàllale ci benn minute boo wax julli raw na la ca mbaa ko raw la ca liggéey bopp musu ko ci woon a may te bu ndigalu sëriñam dikkee bëggatul koy war bëggatul kuy julli mayatu ko ca kenn moom mii fi nekk nii di kilifa tey jii ak bàyyab sa bàyyi sëñ Daam Jaan Ndaw fekk nañ ñuy julli ci wala liggéeyam sëñ bi da leen fenk ñoom ñaar ñu leen yéen a soog waaw ma nga nee toog bàyyi sëñ Njaay def na ko te liggéey boppam mayu ci kenn benn chef nga jàllale ko ci waxtu julli te julli woo ba noppi waaw kon kooku ni meloon ci sariha da ko jeexoon tàkk waaye ni meloon ci àqatam da ko feseen delli waaw Baye Cheikh Ba jëmm la joo xam ne ji fii mu nekk ni mel na ne wéet na fi ci kër Sëñ Daaru xëy na sëñ Cheikh am na fi ay benn ndax sëñ Cheikh umu la nga ne waa ko sëñ Abdou Khadir waa ko sëñ Cheikh Fall Ndiaye ña nga ne wante nag ay dëkkandoom yi mu dëkkal ba mu dëkkee ñoom léegi yàgg na waaye nee na cër bi ñu ko jox teggi ni ñu ko jox suutal sañ ko jox ànd gi ñu ànd ak moom lépp mi ngi koy xam na ko mi ngi leen ci sant mi ngi leen ci gërëm waaye loolu lépp jëmi sëñ Mandiass la ko gërëmee waaye loolu tam tey exemple baa ngi nii day wane ne sëñ Baye Cheikh Ba léeg-léeg mu jóg fi benn événement xëy fi moo waa këram upp kër gi dem ab diir ba ngoon jot mu ñibbisi tey jii nag moo wane ne ñam daan fekk ñoo jóg tey fekk si ko te loolu bokk na ci li nga xam ne sëñ Cheikh Ba genn Fatma loolu la waxoon ci ba ñu def ay daayira ba mu santaan ay loolu la waxoon képp koo xam ne kii yaa ngi wéet ca fa nga nekk di waaxu di dem di romb ay nit di fekk ay nit di romb ay nit di wàññi ko sa kër ko boo leen rombee kàddu gën da nga ko dégg bu dee gone da nga taxawaala ji bu dee jigéen day nangam taan loolu leen lu ne dañ ko wax waaye nee na la mu te waxoon mooy bu ngeen demee ba mu yàgg na ngeen jóg jaar ci yoon doon jaar jëm doon om daan jaar di dox ak seen tànk di wax lu baax di yëkkati ca kër ba ngeen àgg ca këram ngeen teral ko waññi ko waat jaar fa mu daan jaar ba ñibbiwaat fa ngeen jóge woon bu ko defee ñi mu daan romb ñu koy wax teg ay baat ñooñu danañ ko gis ne kit kam daan jaar fii di kat di tenkam mi ñu koy teg baat yi kat mbooloo mii daan fekki kon kii ko taxawal lu ndax mbooloo baax la doon dem kon Baye Cheikh Ba tey jii dëkkandoom yii na ngeen xam ne bis nekk tey jii Baye Cheikh Ba mosaan xëy këram ub këram gii yendoo àll ci kër ñii la daan ñëw kër baayam ñii toog sama gannaaw la daan fekk si fi la daan ñëw ndax foofu la xam foofu la nekkoon ba àgg fi mu àgg dëkk moo ko indi fii mu dëkk wante na ngeen xam ne saa bu ne gannaaw rek fii ñun ñii la jëm si di suñuy baay di suñuy mag di suñuy najaay di suñuy maam noonu la daan fekk si donte kenn la woon ñu daan fekk si waaye tey jii nag ñun ñoo jóg ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi yonent ngir jëmmi sëriñ bi fekk si ko fii te teral ci ko ngir teraanga ji da ko yelloo bis nekk tey da ko yelloo ndax tey jii mooy maam yi ñëpp ku aju sëñ Mandiass tey mooy sa maam ko aju sëñ Mandiass tey mooy sa baay ko aju sëñ Mandiass tey mooy sa najaay mooy sa mag mooy seen lépp te amu fi rakk kon nag Baye Cheikh Ba say dëkkandoo ñoom itam yaakaar naa ne ba ñu fi ñëwee ba tey ñoo ngi gis ñu ngi fi kon ñoom mel na ni yëg nañ ne say mbokk seet nañ la waaye kon ñoom itam mbokk mi seen mbokk yi nga xam ne ñoo seet si Baye Cheikh Ba sant nañ leen gërëm nañ leen te ñoo ngi leen di ñaanal ñoo ngi leen di wax lépp loo xam ne lii am nañ ko fa ci tuyaaba yàlla na ko yàlla suñu tuyaaba boole ngir jëm suñu dero san ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. noo ngi bëgg a yeewal fa suñu kàddu waaye dafa mel ne lu baax du doy soxna Aysa Ba nga xam ne mooy dëkkandoo Baye Cheikh Ba ànd nag moom ca ba ñu say toll
ci tu tànk ba màqaan ñoom ñaar ñëpp ci sëñ bi Ndiassane mosuñu koo génn ak njabootam ay rakkam ay doomam moom itam ak i sëtam moom itam mooy sant mboolem njaboot ki sëñ Ndiassane gi góor jigéen mag ak ndaw waaye mooy sant mboolem dëkkandoom yii fi nekk góor jigéen mag ak ndaw waaye mooy sant itam nee na njabootu boppam gi nga xam ne ñoom ñoo sant ba ak ñi sant Seck ak ñi sant weneen sant ba bokk ci askan wi rek askanu ba rek mi ngi lay sant di la gërëm muy soxna Aysa Ba suñu yaay soxna Aysa Ba mi ngi nuyu ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaan ñëpp tawfeex kon ñu ngi jéglu baax rek xam naa wax ji bu guddee bu gàttee yàlla nañ ko jariñoo te bu ci daray lor am ngir jëm sëñ Ndiassane jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk taalibe yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu ci suñu turu kilifa sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadou Ndiassane mu leen di nuyu ci turu kilifaam sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiassane yàlla dogal ñoom ñenn ci njaboot gi nekk Daaru Nahim yàlla dogal moom mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi moom sëñ Xaadim mi sëñ Moustapha yebal ko fi mu ñëw te xëy na ñoom ñëpp dañoo bëggoon a ñëw waaye mu yebal ko fi bu jëwriñ teewee day teewaale ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Moustapha mbooloo mi fi teew ñëpp di tàmbalee ci nuyoo bi ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Ndiassane gi fi teew ñëpp mu mel ne buñ tuddee sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ba ci suuf ci sëñ Moustapha Taïf mu yóbbaale mbooleem góor ñi buñ tuddee soxna Loota mi nga xam ne moom mag ci jigéen ñi moom tamit ba ci soxna Mosli mu yóbbaale mbooleem jigéen ñi mu mel ne kenn ku ci ne mën nañoo tudd turam waaye day gudd te day yàggal waaye balaa nuyoo yooyu yëpp nag sëriñ bi nee na mi ngi dolli ay ñaan suñu kilifa gu baax gi Cheikh Mouhamadou Ndiassane suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ak njabootam ji nga xam ne ñoo fi jóge ñu tàmbale ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo doon ab xalifaam sëriñ Basirou ak njaboot gi yëpp mën na ma ko lim ñëpp waaye buñ tuddee olof nde naan tàgge bu ne am na jàppal diw jëf yu rafet yi nga xam ne jàll na ci ñoom yaakaar naa ne wax nañ lépp te mën naa cee wax lu baree bari waaye jamono ji dafa mel ne dafa xaw a guddi ndax jataay bi xaw naa yàgg waaye cant yeeg ngërëm yi ci jëf ju rafet ji nga xam ne suñu kilifa gu baax gii moom la jëf muy Cheikh Mouhamadou Ndiassane te tàggat ci njabootam gi ni ma ko waxee mu mel ne wax nañ ko boo xoolee ñaari kilifa yi nga xam ne dañ leen rendre hommage muy sëriñ Cheikh ak sëriñ Bassirou ci ak mbaax akuk taalibe akuk woyof yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ñun lañ bokkal deret yi muy Cheikh Mouhamadou Ndiassane ñun xam nañ ko te mën nañ ko nettali te ñëpp a ko xam kon nag sëriñ bi nee na day tàmbalee foofu mu mel ne loolu jàllee mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Ndiassane gi sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu di leen siyaar ci jotaay bu mag bii nga xam ne teew ngeen ko te moom ngeen ko teewal ko Cheikh Mouhamadou Ndiassane mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg muy góor di jigéen kon nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm bu loolu wéyee nee na mi ngi sant doom yi comme ni ko Baye Tall waxee tàmbalee ko ci seen maam daam suñu Moustapha Bass ba ci suuf bu ñu nee doom yi tamit képp kuy doom rek te bokk Cheikh Mouhamadou Ndiassane yaa nga ca biir waaye dem ci sët yi mi ngi ciy jiital soxna Ami Fall mi nga xam ne yàlla dogal na moo ci mag moom tamit ba ci ki nga xam ne moo mujjee juddu ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen sant te di leen gërëm ci jëf yu mag yi nga xam ne yéen a ngi koy jëf te lépp teew na ci kanamu sëriñ bi ndax yàlla moo dogal sët yooyu di sëti Cheikh Mouhamadou Ndiassane dafa am taxawaay bu rëy boo xam ne taxaw nañ ko ci kër gi yaakaar naa ne sëñ mu Njaay wax na ci lu baree bari doo jërut ma ciy jaaraat waaye bu ñu waxee ne rek bi nga xam ne moom la sëñ Moodu mujj wax rek muy pas-pasu bi yeesalaat Daaru Nahim jàkka ja loolu rek doy na sëkk ab liggéey kon cant ak ngërëm yooyu sëriñ bi gis na ko te mi ngi leen ciy ñaanal yàlla na suñu boroom yombal ko
loolu nag liggéey boobu képp ku aju ci Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane sa loxaa ngi ci biir maanaam tabaxal sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane jàkka wala jumaa ca Daaru Naxiim ñëpp la war kon nag sëriñ bi nee na loolu mi ngi koy soññi ñeeg waaw na ci ñëpp bàyyi xel nga mel ne cant yeeg ngërëm yooyu bu leen ko beralee ba noppi day ñëw ci mbooleem daayira bi asxaabul jannati mu am ay mag am ay ndaw waaye ñëpp benn naanookaay rek lañ am muy Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane xëy na buñ ne mag ñi ak ndaw ñi ngir yaatal ab liggéey rek la ndax am na ku ko wax fii sànq mu ne sëñ Moussa dafa wax ne xëy na ndaw ñi doxin wi ñu mën a dox ak ni ñu mën a soññante seen biir bu ñu àndee dañu bokk ak bu ñu àndee ak ay mag loolu moo waral ñu jox leen ci ndigal waaye firnde li mooy gis nga ni nga xam ne doxale nañ ko xaat mooy daaw yàlla dogal na baas ñaari baas yi nga xam ne moom la waa asxaabul jannati baas kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane seenoo ñaq la kër gi nag ndigal rek la xam ak jëfe ndax Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne mooy suñu yaakaar ci loolu dong la ñu tàggatuñ ci lenn ci lu dul jëf ñaq jariñu kon liggéey boobu na ñëpp xam ne ku yaakaar Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ngay mag di ndaw sa loxo mi ngi ci biir na nga ci gën a góorgóorlu te ñu bañ leen ko bàyyee ndax ëllëg yow man xiyaam kat lépp lu la waaye rawee ba mu koy jëf yaa nga woon toog moom mu di ko jëf nga di ko seetaan kon loolu ab liggéey la. am na beneen bëgg-bëgg boo xam ne ba tey ñoom ci asxaabul jannati rek la bokk muy xam ngeen ne asxaabul jannati TV dafa am muy lu mel ne sëñ Moustapha Guèye mi lii mu yor di Daaru Ndiaye TV asxaabul jannati TV dafa am benn site boo xam ne kër gi ñoo ko moom kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane te xam ngeen ne jamono dafa toll foo xam ne lépp luy dox rek ci communication lay jàlle te communication mooy jàllale lépp loo xam ne bëgg nga mu dem mu mel ne waa asxaabul jannati TV boobu di site bi site kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane dañoo bëgg ay matériel comme ni ñu amee ay matériel yi baas ak la nga xam ne da caa war a aju waaye ñoom liñ bëgg mooy ay caméra lu mel ne lii Moustapha Guèye yor ay trépied ay drone ak ay appareil yoo xam ne daa tollu jamono nag yoo xam ne day tolloog jamono yaakaaruñ ci kenn nag ku dul njabootu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ñëwoon nañ ci man wax ma ko ma eggee ko kilifa yi yaakaar naa ne am na benn photo sax boo xam ne defoon nañ ci li nga xam ne moom lañ bëgg lépp ndax dama leen woon liñ bëgg nañ ko def ci ab benn photo mu ne ci benn kayit nga xam ne ci lay gën a neex a présenté wu képp kuñ ko woon nga xam ne lii la ci kayit wi kat njabootu kër gi ñoo ko bëgg defe naa waxtaan naa ci ak Baye Talla ndax yàlla dogal na comme bu dee ci Italie xëy na moo fa jiitee waaye dinañ ko jàllale ba ci ñoom El Hadj Mbacke Ndiobo ñëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane fu ñu mën a nekk rek liñ bëgg daal mooy asxaabul jannati TV boobu bëgg nañ mu am ay matériel ndax daje yii nga xam ne ñu ngi koy daje ci kër gi bëgg nañ mu tasaaroo fépp ci àdduna te loolu képp communication moo ko mën a jàllale kon yooyu ay kàddu la yoo xam ne moom it dama ko doon joyal bu loolu jàllee ñu dëkk ci suñu mag mu baax mii nga xam ne moo ñu fi dajale tey Baye Cheikh Ba nga xam ne ni ko Baye Talla Diop waxee ci ñuy jëkk ci Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane la bokk yaakaar naa ne ñi xam si Mouhamadou Ndiaye Assane sax boo xoolee jëmmi Baye Cheikh Ba sax daa niroog jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane yaakaar naa ne loolu ñi xam si Ndiaye Assane ñëpp xam nañ ko jëmmi Baye Cheikh Ba rek daa niroog jëmmi Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ndax olof mooy faral di wax ne mbër ka la jàggi ruur te kenn ku ci nekk ki la toqi rek moom ngay nuru aw doxin kon Baye Cheikh Ba Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane képp la nuru ndax moom la xamul lenn lu dul moom xamul kenn ku dul moom bëggul kenn yit ku dul moom firnde ji ma leen ciy jox mooy li muy doon mag nii Baye Talla wax na ko fi mu nekk nii kër gi kenn mag ko fi waaye du am semaine bu mu doxut ak tànkam bii ak doxinam wu yéex wii ba ci kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ba yor ab dokkam di dokki ba keroog muy agsi kon xam ngeen ni Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ñor na ko te lam def ci moom xam na lan la kon cant geeg ngërëm gi mel na ne Baye Talla wax na ko ñi fi jaar wax nañ ko waaye sargal bi li ma ci bëgg a wax rek mooy ren mooy ñetti yoon yoo xam ne def nañ ko te dañoo am pas-pasu mu daj mbooleem taalibe yi waxuma magi taalibe yi képp de mbooleem taalibe yi ndax dañ koo tàmbalee ca kaw rek di wàcc nii mu ko aayee tey bu ñu fi yàlla bàyyee ba déwén meneen magum taalibe moo koy aaye waaye loolu nag jàngat bi mu ñu war a jox ñun ndaw ñi mooy ndekete kat képp koo xam ne def nga lu baax am na lu lay xaar ci ak pay
am na lu lay xaar ci ak cant ak ngërëm, ndax lii cant la ak ngërëm. te lii li tax mu am solo mooy Sénégal benn mbir lañ baaxoo, mooy bala ñoo wax baaxuk nit rek dafay jóge, waaye yéen waa kër gi asxaabul jannat yi ni ngeen ko baaxoo nga xam ne magum taalibe mi day dund, ñu toog jàkkaarloog moom di ko sant di ko gërëm di ko kañ ci liggéey bu mag bii nga xam ne liggéeyal na ko Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane, loolu lu am solo la. kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm. ab soññ la nag ci mbooleem ndaw, ndax Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane kat damay faral di wax ne sëñ Daaru jurul lu ko gën, déedéet jurul lu ko gën. te yàlla dogal na lépp lu mu am ci ak pas-pasam akuk taalibeem, waaye ànd ak nit ñu nangu nag moo ko may. ndax na ngeen xam ne sëriñ ab sagam ay taalibe la, waaye ab taalibe tamit ay taalibe tamit seenub sag sëriñ bi la. sëriñ bu jaaree fa mu war a jaar sagub taalibe yi la, waaye taalibe it bu jaaree fa mu war a jaar sagub sëriñ bi la. kon Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane kàttan gi ko yàlla mayoon bi muy dund ci ndigalul sëñ bi, lépp mu man ko ginnaaw yàlla ñi ko yàlla boole loon nangu guñ nangu moo waral mu man loolu. firnde ji ma leen ciy jox rek, bi mu liggéey tiwil bi ci Taïf am na benn bâtiment bu nekk foofu ci ginnaaw ñu koy wax bâtiment Raïs, bi sëñ bi génnee foofu bâtiment bi nekk am mbaar la fi sëñ bi xayma woon ne sëñ Ma Ndiaye fii de xanaa bu ñu fi defoon mbaar. sëñ Ma Ndiaye am pas-pasu moom def ko ab bâtiment. wax nañ ne keroog bi ko ci sëriñ bi joxee ndigal bi mu ñëwee Touba ñetti taalibe yi mu ci njëkk a waxal kenn ku ci ne 1 million la yëkkati jox ko, nga xam ne lépp ci bàyyi njëkk bi mboj la fa dem ñu jël ko ciment ak fer mu daal di fanaani Taïf ci ndigal rek, nangu ndigal laay wax. li may wax ne sagub sëriñ taalibe la, waaye taalibe sagub taalibe tamit sëriñ bi la. kon Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane ñi mu àndaloon am nañu nangu googu nag daf ko yëkkati ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu sëñ Daaru. daanaa ko wax bu yàgg a yàgg ne yàlla suturaal na ko ay taalibeem day suñ borom fàttewu leen ci wàllu xéwal, yàlla na ko suñ borom gën a jëme kanam nag. ndax yoonu moo toll foo xam ne yoonu xéwal la, képp koo xam ne yaa ngay làmb sa poos di man lépp loo bëgg a jëf da nga koy mën a jëf. kon nag xéwal force ñu koy ñaan suñ borom di ko kàttanal ci doomu aadama yi, ndax fu ndigal ñëwee rek nga mën koo jëfee ni nga ko bëgg. ndax taalibe yépp koo fi fëggoon ab xolam tey lay pas-pasam mooy kat bu sëriñ bi joxe woon ndigalul tey 1 milliard laa bëgg, bu lambee poosam fekk ko ca man ko joxe, ndax kenn ku ci ne li ci sa poos bu ko sëñ bi soxlaa sëriñ bee ko moom. kon xéwal moom sëriñ si taalibe yi war nañ ko ñëpp a ko war a baril, ndax xéwal dafa bokk ci lii leeral ak taalibe. te bu la suñ borom kàttanee la nag ba nga am pas-pasam joxe ko, ndax yéene baax na, waaye yéene ju ànd ak man yàlla na ko suñu borom defal. sama benn xarit daf may wax ne ma ci kër gi sax la bokk, ci magi taalibe yi la bokk, daan ma sëñ Mbay sant laay def, waaye sant gu ànd ak lamb di ko daj, waxuma cantantu nii de, naan ma waxuma cantantu, damay sant goo xam ne damay lamb di ko daj, ci magi taalibe yi la bokk. waaw kon nag loolu yàlla na suñu borom defal ñun ñëpp. kon nag Baye Cheikh taxawaay bii nga xam ne mbooloo mi taxaw nañ ko ci sa kanam depuis ca ngoon ba tey fii la guddi na, waaye nit ñi bëgguñoo dem, ndax lu ñu sori xam nañ ne Baye Cheikh ba muy kat ndawam gépp ci Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane rek la ko jeexal. yaakaar naa ne Baye Talla wax na ko fii, ñëpp ay doom ak rek la fi am. bu dee njabootu ko Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane moom yaakaar naa ne ñu ci bëree bëri ci kanamam lañ juddoo. waaw kon nag taxawaay boobu cant yi ak ngërëm yi sëriñ bi nee na mi ngi koy feddali, cant ya nga xam ne Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane sant na la ko, yàgg na la koo sant, sëriñ Cheikh sant la ko, mbooleem njabootu kër gi sant la ko. loolu kat yàlla nañu yàlla taas ci sa barke, ndax liggéeyal nit ku baax képp koo xam ne jëfal nga koo ka jëfal nit ku baax lu mu tuuti danga ci am payug yàlla goo xam ne foogoo ko woon, ndax Serigne Touba loolu rek la rawee gaa yi. ku liggéeyal nitam rek am payug yàlla, képp ku liggéeyal waaye Serigne Touba am payug yàlla. waaye yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane day ni ko Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane mii waxe sànq, liggéey gi mu liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha ba mu gërëm ko, mu liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ba mu gërëm ko, mu jël ngërëm yooyu yëpp def ko addiyee Serigne Mbacke Soxna Lo. yaakaar ne tey la gën a doon daw, firnde ji mooy lu mu jur Serigne bi la ko jox, muy góor di jigéen. sama mag yi jigéen yaa ngi nii ay jigéen la, waaye ñu ci bari dañoo jaar daara, ndax ba mu leen amee da leen a yóbbu ci kër soxna yi ñu tërbiyewu comme ñun niñ demee woon ca daara ja tërbiyewu. yaakaar naa doomam yëpp a tërbiyewu, ku ci tërbiyewul ba mu la joxee sëriñ bi moo la joxaat ndigal na la na toog ci yow déglu sa ndigal, waaye ñëpp la joxe ku fi toogaat rek sëriñ bi moo ko ne na toog ci yow.
te sëriñ bi bu joxee ndigal la toog ci yow ba mu toogee ci yow alaq nga gërëm waaye jigéen ñi nii mu joxee góor ñu noonu la joxee jigéen yaakaar naa ñun ñi ñëpp kenn ku ci ne am na fu ñu la joxe woon nga nekk fa di tëri bi yow loolu nag ab taalibe mënu ko weesu jur joxe liggéey joxe daana def bu ko taalibe yi wutalee lal ak matelas ak mbàjj ak basan ba lalal ko ci néeg bi ba yaakaar ñoo ci nekk buñ nee warañ dem muy boole lépp it sëriñ bi daal di wutaat basan gu ndaw lal tëdd bu gaa yi ñëwaatee bu subaa fekkaat ko ca suuf ñu daal demaat jëndiwaat doowuñu tay dañ daa wax ne sëñ bi du tay waaye ñoom it duñ tay waaye rëcc wuñ ko loolu lépp nag buñ koy wax ay soññi la ngir ñu gën a góorgóorlu suñu digganteeg sëriñ bi ndax taalibe li muy liggéey rek mooy li koy jariñ ëllëg yawmal xiyaam kon nag cant yi ak ngërëm yi la sëriñ bi waxoon ne naa leen ko sant gërëm leen ko ci ndigalul sëriñ xaadim waaye ci ndigalul sëriñ Moustapha am Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane kon loolu nag xam naa ne jataay bi xaw naa guddi mu mel ne jàkk ji ñuy nisir Daaru Nahim yàlla nañu sun borom tolli ndimbal man de demoon naa fa bañ jullee ba noppi fas yéene it nag na fa ñëpp tabaxi kër ma tabax ko fa bu fa yàlla bàyyee fii ak tabaski déwén fas naa yéene ku fa ñëw maa lay dalal ci kàttanu sun borom subhanahu wa taala te it yaakaar naa ne wax nañ ko sànq ndax sëñ Ndiassane moo daa wax ne ku ko fa fekk loo wax sa diggante moom rek xam na ne lu dëgg la ci yow ndax mag ñi ñëpp ñu tudd foofu la leen toqee gi ñaaw bi ñu jógee Daaru Salaam ba sëñ Cheikh Mbacke Gaye defaat ma jox ko ndigal mu dem Daaru Nahim da daa wax ne mooy sama ndigal li mujj sëriñ Cheikh waaye mooy sama ndigal li njëkk ci sëriñ Mbacke Soxna Lo kon nag loolu dëkk bi suñu dëkk la doomu aadama nag lam am lay dundal jamono moo toll foofu nit du sàggane lu moom nit lu moom rek lay fonk kon nag yàlla na yàlla dolli ndimbal sëñ Xaadim mu mel ne xam naa xaw naa guddi li nga ma wax loo woon ëpp na lii lu ci jub sëriñ bi la waaye lu ci dëng man mii xeebu mii la yàlla nañ sun borom dolli ndimbal ak sutura kon yéen waa ashabul jannati njaga ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp naar ci njiital sëñ naar Seck ak gone yi ñëpp waaye cant moom mënta weesu cant waaye di continuer waat di santaa suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekkal muy njaboot Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane gi di góor di jigéen ak sët yi ak sëtaat yi doom yi bàyyiwuñ kenn magi taalibe yaa ngi ci biir Baye Talla Diop mi ngi fekk Alaaji Mbàkke Njoogoog Baye Góora Mbeng ku lim sax da ngay juum waaye li ma bëgg a wax rek magi taalibe yi ñëpp ñu ngi fi toog te damay faral di wax ne magi taalibe yi chaque jour ñoom Alaaji Mbàkke ñi xam nañ dama ciy waxtaan ak ñoom dama naa leen di tax ngeen war di gën a bari tànk donte seen ndaw gépp Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ngeen ko jox fii ak gone mi ngi ñëw ci kër gi di gis magum taali bu mu weex tàll ak bi jaaw da ngay gën a xeemeem kër gi ndax da nga naan mag mii de fii mu boof nii li ko fi bàyyi du ay caaxaan te bàyyi seex ba muy firndeeli lu am na ko ñuy wax Baye Moustapha Thioub ci at yee la nelaw moom bu ma saan ñëw ndeysaan bu la joxee loxo rek jooy bu la joxee loxo rek day jooy di jooy ba keroog muy dem nga xam ne seen benn pas-pas lay muy am Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ndax mag ñi kuñ ne la gëm naa ko du Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane dañuy wax la leen neex Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane lañ gëm ginnaaw nag yàlla bàyyi nañu fi ñu ànd ko ak ñoom sëriñ bi toq ñu rek ci ak mbaax toq ñu ci ak taalibe yàlla nañu sax ca loola mu mel ne dayre yi tamit ne ko gaa yi bëggee rek mooy njaboot gi nañ soññi dayre xale yi nañ soññi xale yi ci dayre yi ndax kër gi lépp luñ fi jëf taalibe yi ñoo koy jëf nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax muy màggal Daaru Xudoos gi màggalu Sëñ Daaru Asan gi dayre yii ñuy wax ashabul jannati bu mag bi ak bu ndaw bi la kay may doole mooy borom kër gu ne njaboot ga nga am tey mën a bokk ci dayre yi sëriñ bi nee na nga leen jox ndigal ñu bind ci dayre yi di teew tey teewal tey teg ndax loolu mooy dundalu dayre fas yéene lépp lu ñu leen dayre bi digal ñu def ko fa buñ leen gis ci leen lu ñu tere loolu ndigal la loo xam ne sëriñ bi moo ko joxe foofu laay wàcc sama kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi